Kay déglu kàddu ci Joola kay déglu kàddu ci Pula kay déglu kàddu ci Séeréer kay déglu kàddu ci Wolof. mbokk yi maa ngi leen di nuyu bu baax ci turu aji sax ji di sant yàlla bu baax bàyyi suñu borom Yesu Christ di suñu borom di seen bos yéen itam mbokk yi mbégte bu rëy la mbokk yi mu may déglu ngir ñu mën leen a àggee wala yëgle li nga xamante ni moom mooy kàddu aji sax ji duñ ci tàyyi mukk te duñ ci sonn waaw ndax jar na ko amul mbégte bu ko ëpp ci àdduna di yëgle li nga xamante ni moom mooy kàddu aji sax ji waaye nag defuñu ko ci suñu coobare bopp wala suñu mën a wax wala ndax dañuy ñu neex làmmiñ déedéet waaye dañ koy def ndaxte coobare aji sax ji la dañ koy def ndaxte kàddoom la mënuñu cee bàkku moo waral ñu koy yëgle ak xel mu dal ànd ci ak mbégte ak jàmm waaye tam bëgg ñëpp jot ci kàddu googu fu waay mën a nekk mbokk yi ndaxte loolu yéene yàlla mbokk yi gannaaw soobu nañ ci njàngaleem chrétien muy wax ci dundu chrétien kon ci lu wér ne nit ki bu ñëwee ci Yesu Christ dund gi mu doon dund bu njëkk ak dund gi mu fekk ci Yesu Christ dafay dund boo xamante ni wuute na lool moo waral ñu sañ a wax dund chrétien maanaam dund bu njëkk ba ak dund bu bees nit ki ñëw ci Yesu dafa mel ni ku dee maanaam léegi dekkewaat amaat dund bu bees ci misaal noonu laa leen ko mën a misaale ndaxte bi ñuy ñëw ci Yesu dañoo mel ne ñu sonn lool gàddu suñuy bagage mu diis lool ak bàkkaar coono waaye bi ñëw ci Yesu def ñu ko teggilal ñu woyof féex yëmu ci loolu waaye goreel ñu baal ñu suñu bàkkaar mayal ñu dund bu bees defaat diggante bi ñu ñàkkoon ak yàlla jubaluñu ak moom léegi di ñu woo ngir ñu mën a sóobu ci dund googu mbokk yi te dund googu bés bu nekk lañ ci gën a sóobu ndànk-ndànk du loo xam dañuy ñëw bëreet rek mu soppeeku waaye ñuy dox saa su nekk di gën a dox ci la ñuy gën a mbir yi di gën a soppeeku ak a dem ndànk-ndànk ñuy gën a dox ci li nga xamante ni moom mooy kàddu mbokk yi kon tey laaj bi ñu bëgg a samp maanaam lan moo tax ñi nga xamante ñoom ñoo gëm ñu war a dund chrétien lan moo ko waral lan moo tax ñi nga xamante gëm nañ Yeesu léegi ñu war a dund chrétien maanaam ci lu njëkk maanaam delloo yàlla njukko ràññee lim ñu defal oui ci lépp li nga xamante ni moom la yàlla def ngir ñun ci lu njëkk loolu la dañuy dund ngir delloo yàlla njukkal gannaaw bi ñu jëbale yàlla suñu dund ràññee tamit lépp li nga xamante ni moom la def ngir ñun moo waral ndaw Paul wax ci bataaxal bu mu bind waa Rom saar 2 aaya 1 mu ne kon nag bokk yi gannaaw yërmande yàlla bari na noonu maa ngi leen di ñaan ngeen jëbal ko seen yaram wépp na seen dund mel ni sarax su ñuy defal yàlla sarax su sell te neex ko loolu mooy njaamu gi leen war lii la ndaw Paul wax mu ne mbokk yi nag mbokk yi sama ñi nga xamante ñoom laa bokkal Yesu Christ mbokk yi nga xam ñoo bokk borom bi mbokk yi nga xamante ne ay taalibe Yeesu lañu mu ne gannaaw yërmande yàlla bari na lool wane na ko ci fànn gu nekk waaye rawatina ci deewu Yeesu Christ sunu borom yàlla wane na yërmandeem bari na lool Paul nee na léegi gannaaw yàlla wan nañu yërmandeem dugal ñu ci baal ñu suñu bàkkaar jubaluñu ak moom Paul nee na maa ngi leen di ñaan ngeen jébal ko léegi seen yaram wépp yàlla def na li mu waroon def waaye gannaaw léegi dund chrétien ndaw Paul neen maa ngi leen di ñaan ngeen jébal ko seen yaram wépp mu ne na seen dund mel ni sarax suñu defal yàlla na mel ni sarax ndaxte lépp lu ñuy jébal yàlla dafa war a nekk lu baax lu rafet lu mat sëkk loo xamante ni niñ ko mën a waxee dafay lu am njëkk dafay loo xamante ni du loo xamante ni luñ dugg rek lañ ko war a jox waaye li ñu jébal yàlla war naa nekk li xam war nañ koo segg xool ko ndaxte yàlla ci dafay ku mat sëkk dafay ku sell kon Paul nee na maa ngi leen ñaan ngir jébal seen dund bépp yàlla noonu muy sarax su sell way ni sarax su ñuy defal yàlla sarax su sell war naa nekk li xam war nañ koo segg xool ko xoolaat ko te neex ko
warta nekk li nga xam ñun daf ñuy neex waaye lu neex yàlla war dañoo jéem a def xool saa su nekk li nga xam ne mooy neex yàlla moom la yàlla bëgg pas ñun lu ñu bëgg ndax defaluñ ko suñu bopp waaye yàlla ci boppam lañ koy defal mu ne loolu mooy njaamu gi leen war loolu moo ñu war a des suñu dund ngir jaamu ko aji sax ji ngir jébal ko suñu dund ndaxte def na lépp waaye ci geneen wàll ga nañ ko jébal suñu dund ni ki sarax mbokk yi kon lii mooy dund chrétien ñaare bi ràññee njukkal delloo yàlla njukkal li mu def waaye tamit jébal ko suñu yaram ndaxte moom rek moo ñu desee suñu giir dund gépp mbokk yi na la yàlla barke yow may déglu wooy leen di dem YouTube ngir abonné ci kàddu yàlla ngir déglu suñu njàngal yépp na leen borom bi barkeel jërë ngeen jëf